c'est-à-dire Antoine Diom day dugg biir Touba day dugg biir Mbàkke dóor ay doomu Mbàkke rey ay doomu Mbàkke dugg Tivaoune dóor ay doomu Mbàkke rey ay doomu Mbàkke dugg Popenguine rey dóor dugg Kaolack rey dóor le lendemain nga dajeeg moom ci kilifa yi ñu tatagal ko taaj ko ak kilifa bu muy mën ci nekk dañuy dugg biir Ngor ñëpp xam ne liñ fa nekkee du dëgg du yoon tooñ leen noot leen rey leen def leen lu ne dinañu organiser li xew pourquoi tout ce débat là pourquoi cette diabolisation pourquoi rey yi pourquoi jàpp yi pourquoi tëj yi pourquoi li dal le président Ousmane Sonko pourquoi moom et pas keneen pourquoi Pastef et pas beneen parti voilà donc waaw seeni waxoon na ko de seeni saay bu mag la dégg naa ko mu may menacé quoi mais grave amul problème daa ngi koy ziar donc gars yi xam nga su may commencé mooy problème kilifteef en fait et moom film dans Pastef dinaa def corrélation bi xam nga Sénégal nit ñun je pense que dañu nekkoon ci benn société boo xamante ne nii Pastef li mu réussir mooy c'est pas rek changer politique bi nekk au Sénégal mais changer peut-être la perception que les Sénégalais ont sur njiit kilifteef à tout point de vue en fait xam nga damay faral wax naan gis nga Hitler njiit la woon Firawna njiit la woon c'est-à-dire société boo mënti nekk dans toutes les sociétés du monde que mu nekk dictateur que mu nekk nit ku bon boo jëlee àdduna ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jëmmal ñaaw def ñëpp ay kilifa lañu woon am ñu leen doon waxal am ñu leen doon bindal am ñu leen doon defal c'est-à-dire am na ñu doon xeexal mais am nañu ñu àndaloon en fait xam nga des fois booy dégg histoire dañ lay wax rek Firawna rek mais derrière Firawna dafa amoon ay jabar am ay bëkk nekk am ay ministre voilà bu dee mën nañ ko wooye noonu en tout cas am ñu mu àndal ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ak moom noonu la ko Hitler amee woon noonu la ko Mobutu amee woon noonu la ko keneen ak keneen amee woon en fait moom mooy tax en fait tey bu ñu ñëwee au Sénégal ñu am un Macky Sall bu fi nekk ñuy gis que ne nit ñi dañuy jàpp ne Macky Sall kilifa la parce que c'est le président de la République du Sénégal et da ngeen di gis que ne Macky Sall ñaawtif bi muy def yépp gars yi dañ ko koy layal gars yi dañ koy communiquer comprendre nga gars yi dañu koy en fait dangay dem ba benn moment dañuy dugg ci benn genre réalité boo xamante bu absurde quoi réalité bu absurde xam nga moom mooy lan on est à 2 mois des élections les gens ne parlent même pas d'élections on est à 2 mois des élections les gens parlent de report ici dans la diaspora nit ñi bindu nañ moo ñu récupérer seen pièce d'identité ba mën a parrainer on est à 2 mois des élections le principal opposant de ce pays-là mi ngi en prison on est à 2 mois des élections kenn xamul fan lañ jëm après les gens vont nous dire dañu nekk ci dëkk boo xamante ni li ci ëpp ay ndaw lañ mais dëkk bi dafa am ay kilifa en fait léegi kilifa lan lay servir Sow Béti maa ngi lay ziar kilifa lan lay servir en fait
ñu nekk ci benn dëkk li ci ëpp nekk ay ndaw am lu ñu gëm am fu ñu jëm mu am lu taxaw seen kanam jàkkaarloog ñoom ne leen yéen du ngeen bouger du ngeen dem lu tax gars yi teg ay fet teg ay kàcc teg doole teg lépp ci liy xew yépp ça fait 3 ans on vit une transformation de notre société à tout point de vue du rek politique nit ñi di seetaan problématique bi am au Sénégal impliqué ñëpp nit ñi du ñu taxaw sax seetlu xool lan moo tax on a l'impression que Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo nekk fépp ñoo nekk ci làmp ji ñoo nekk ci musique bi ñoo nekk ci gàmmu yi ñoo nekk ci màggal yi ñoo nekk ci débat public bi ñoo nekk ci télé yi rajo yi internet bi partout Macky Sall Ousmane Sonko APR Pastef les gens ne parlent que de politique pàcc boo jël société bi rek ci ñaar ñooñu jogante bi ñuy def xeex bi ñuy def toll nañ ci benn stade boo xamante ne am nañu war a intervenir pàcc boo jël société bi ñëpp participer nañ ci ñëpp àddu nañ ci ñëpp jël nañ ci position nga jël sport bi nga jël làmb ji nga jël football bi nga jël kilifa diine yi kilifa aada yi nga jël intellectuel yi université école tout le monde syndicaliste yi société civile opposition comme pouvoir ça ñëpp impliqué wu nañ ci coow li les gens nous ont toujours fait croire que on est dans un pays boo xamante ni waa PS ñoo fi nekkoon yore réew mi ñu jaay ñu état bu bokkul ak état bi ñuy jàngal ñu jaay ñu ay valeur jaay ñu ay histoire jaay ñu ay kilifa jaay ñu ay journaliste jaay ñu ay intellectuel ñu soxla changement Fatima Diadio maa ngi lay ziar jëli fi nguuru PS nguuru PDS ñëw Ablaye Wade ñëw def fi lim fi def bi Ablaye Wade di dem di joom dañu ne woon Ablaye Wade du kilifa dañu ne woon Abdou Diouf bu demee nan la ñuy def c'est-à-dire perception bi ñu am ci en fait ci njiit ak kilifteef looloo ñu dal tey ak Macky Sall ba gars yi di théoriser Macky Sall bu demee bu demul qu'est-ce qu'on va vivre en fait li tax may indi loolu mooy gis nga kilifa yi ñoom ñoo gën a tax may live te kilifa yépp nag laay wax ba ñi ci kër yi bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul choc lañu nekk di vivre au Sénégal un choc du mën a choc des générations de parce que génération bi mën na ci nekk mais ay problèmes yu profond lañu nekk di dund ay problématiques yoo xamante ni c'est d'ordre même existentiel en fait les gens se posent des questions sénégalais yi ñëpp ñu ngi ne tekk en fait taalib bi mi ngi ne tekk di xool sëriñu daara bi taalib bi mi ngi ne tekk di xool xalif bi étudiant mi ngi ne tekk di xool professeur bi élève mi ngi ne tekk di xool enseignant bi ku nekk mi ngi ne tekk di xool moromam xam naa ne ñàkkul sax doom mi ngi ne tekk di xool papaam fa la ñu yóbbu en fait lan mooy suma comportement wu papa par rapport ak injustice bi di xew ci réew mi en fait parce que nekkatul rek affaire politique fa ngay far ak fa nga dul far yow même kilifa diine bi nekk sa biir kër
par rapport ak Macky Sall ak Ousmane Sonko par rapport ak xeexu dëgg ak fen xeexu jaay dool ak leneen lan mooy sa taxawaay lan mooy sa posture ban regard la sa doom ji am ci yow ban regard la sa sët bi di am ci yow en fait. Voilà boo jógee ci kër gi nga ñëw ci koñ bi nga jóge ci koñ bi ngay dem di dem pour vous dire que Macky Sall fi mu yóbbu politique bi fi mu dugal réew mi dafa doy waar de sama gaay man moo tax foofu laa bëgg a live tey quoi pour dire que affaire bi nekkatul rek problème mu politique moom moo tax nekkatul rek sax problème mu élection c'est plus en fait c'est plus profond que ça en fait dafa gën a sori sax affaire élection dafa gën a sori sax affaire politique c'est très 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 profond en fait. Parce que man dama jàpp ni ñun bokk nañ ci ndaw yi ñu tombé génération boo xamante kenn mënu nax kenn parce que dëgg ji mi ngi fi en fait dëgg ji mi ngi fi ñëpp xam nañ ne lii mooy dëgg en fait. problème bi ma am suñu génération ñu bëri am ko ñu bëri ñu naan la Ousmane Sonko sax même c'est même pas des militants wala sympathisants mais dañu ànd ak moom lu tax parce que les gens ont vu en fait niveau bi affaire bi tollu en fait ba pare ñu nekk ci benn dëkk boo xam les gens le vivent normalement les gens veulent le vivre normalement. Aujourd'hui les gens vont aller sur les plateaux télé ils vont aller débattre ñu xëy samedi ñu nekkaat ci leneen. nga judd ci dëkk bu mel noonu ñu naan la Lat Joor Cheikh Ahmadou Bamba Haj Malik di la jaay ay valeur di la jaay lu ne quoi yow nga nekk ci dëkk boo xamante ne ni mais tu vois que du mensonge en fait tu vois que du mensonge fen rek ngay gis saa ñu nekk ci li ñu jaay Sénégal yépp jaay ñu histoire jaay ñu ne Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni ñun ñoo njëkk a voté quoi suffrage universel li ñooy suffrage ñun ñoo ko njëkk a def dëkk boobu à 2 mois des élections y a rien du tout en fait jaay ne Sénégal dëkk bu ndaw la de mais ci àdduna bi dañu am benn taxawaay ñun ñu judd ñu ne ñu yow bokkuloo ak Gambien bi bokkuloo ak Ivoirien bi yow bokkuloo ak Cap-Verdien bi quoi yow bokkuloo ak Burkinabé bi ñu judd sax ñu jaay ñu ko ne yow sénégalais nga kee ñag la nga judd ne non yow sénégalais nga gayal bii nii ndarang la c'est que ñun noonu lañ ñu yore ñun sénégalais bi yéen bokkul ak yéen feneen ngeen nekk yéen xamuleen coup d'état yéen a nekk ci dëkk Senghor en fait ñu dëkku xam-xam ñu naan Sénégal dëkk bu ndaw la mais fu ñu demee fii concours alxuraan ñoo koy jël bu ñu demee fii c'est que du folklore en fait ñun ñoo njëkk a dem coupe du monde xaw ma def lan génération di la jaay lu ne ko ku nekk nag si sa fànn bu toogee footballeur bi kii def affaire sport bu toogee naan la waaw Sénégal keer 86 xam nga gars yi buñ la taggee taggal la Sénégal xol wax la ngay daanu gars yi ñëw benn gain ñëw jël Cheikh Ahmadou Bamba dóor murid yi di daanu ñu jël fële Tidiane di daanu boo jëlee fële catholique yi daanu nga dem fële nale nga dem ci pagoolu siini soo mbokk séeréer di daanu nga dem ci bois sacré bi gars yi di daanu ñu ñuy jaay loolu lañ ñuy jaay en fait Sénégal dëkk bu yéeme ba ñun ñu jàpp ba mu am benn narcissisme boo xamante ne nii boo tukkijee des fois sax da ngay gis que ne sax am na benn bët bu la nit ñi di xoolee yow sénégalais bi
kan yow dafa am loo da nga xaw a ba ñu yëg suñu bopp en fait mu am benn fierté bu nekk ci ñun loolu lañ ñu jaay en fait ñun nag suñu génération ñi ci bëri ñu ànd ak le plan Ousmane Sonko dañuy judd ñu naan ñu ñu fekk ay Abdoulaye Matar Diop ay Diop la maire yàlla na ko yàlla yërëm waaw ñu am ñu Djibo Leyti Ka yàlla na leen yàlla yërëm Moustapha Niass ñu jaay ñu ko Moustapha Niass naan ñu ay débat li ñu wax ay affaire Abdourahim Agne temps yooyu assemblée nationale pour ci wàllu politique bi comprendre nga jaay ñu ay modèle jaay ñu lu ne ñu màgg ak loolu yàlla def ñu juddu fekkee génération 2.0 information bi démocratisé wu accès à information bi gën a yaatu ñun bi ñuy jàng bi door a génn ay université fa nekk université ay Cheikh Yérim ñoo doon wax ñuy daanu ay leer ay Abdoulatif Coulibaly di bind livre Sénégal di wàcc ay Mati 3 Pommes bii moo doon def émission show to show 2S moom la ñëpp doon seetaale Mati 3 Pommes xaj bu dee bii ay si Diop Fall moo doon dem si Lamine Niass yóbbu ko affaire aji màkka bi mu dem di def ay reportage gars yi di ko déglu muy wax li pèlerin yi di dund tamono yooyu ngay gis affaire bi naan musique boobu naan ten ngay gis ngay dégg quoi ay Alaaji Assane Gueye nga doon déglu ñu lay daaneel ay Mamadou Ibra Kane nga doon déglu bëgg a nekk journaliste en fait mais yi nekk université da nga doon dem cyber soxna may la xaw ma lan da nga doon dem wuti xaalis pour am connexion pour mën a déglu vidéo yu xaj bu dee bi nekkoon Canada Souleymane Jules Diop mu nekk ci ay dëggam la nekk tey c'est lui qui part de rapport parce que personne kenn parewul quoi donc moom li mu doon xeex yëpp loolu la quoi c'était pour en 2023 en arriver là en fait jàkkaarloog ñun mais ñu booy au Sénégal on va duñu defi man bracelet bu ma takk gaa yi jël ko loolu ay sama problème Amidou Sow li ma am ci ay bracelet ay gën xamul nu mu toll mais bracelet bu ma takk rek dama koy maye en fait loolu ay problème moo tax je préfère léegi lii laay takk rek di dox ak moom quoi voilà bracelet bu ma tàgg rek xam nga dama koy joxe en fait voilà yooyu en fait li may décrire nii xale man sama histoire laay moom loolu lañ ma jaay en fait loolu lañ ma jaay dëkk xam-xam dëkku diine en fait Sénégal da ngay xëy laay bi day jolli fu nekk ay valeur ñu ñëw en 2021 en fait Adji Sarr une jeune fille bu déconstruire déjà sur le plan anthropologique des fondamentaux en fait mooy dañuy wooyee cousinage à plaisanterie Agen et Jamboñ doomu Joola ak doomu séeréer ñu ne ma yow ñoomin kabi ñu ne ma même bi rébellion bi di tàng sax rebelle yi bu ñu jàppee séeréer duñ la laal dañ leen di ber mu nekk loo xam c'est ancré en nous en fait Agen et Jamboñ ñu ne ma man xoolal man temps yi da nga doon am gelu joolaa sax bu doo ko tooñoo fe doo ngay nekk si rek nga am gelu joolaa doo ko tooñ doo bëggul ko métti quoi parce que dañ la ne yow joolaa ab yow waroo def dara joolaa yow joolaa waroo def dara séeréer surtout ñun séeréeru ndox mi
ñu xëy au Sénégal en 2021 fi dëkk yépp di xoolee nan lañuy defaree smartphone en fait fi dëkk di xoolee nan lañuy sànnee seen prime fusée mu dem ci jaww ji en fait ay yeneen problématique war a nekk si ñun en fait ñu war a nekk ci yeneen dimension en fait une jeune fille qui s'appelle Adji Sarr parce que nit ñi duñu taxaw foofu noonu une jeune fille qui s'appelle Adji Sarr ñëw bouleversé jaxase mais écrasé mais tegg toute cette histoire là ñun nga xam dañu dund ñu koy jàngal teg ko fële ce Sénégal là qu'on nous a vendu en fait nous cette nouvelle génération là ce Sénégal là nga xam dañu judd fekk Hadj Mansour Mbaye dañu ko jaay Samba Jabare Samb dañu ko wayal ñoom Kiné Lam dañu ko wayal ñenn ñi ci côté diine di ci tagg suñu kii c'est-à-dire ñu ñëw en 2021 en fait une jeune fille bu tudd Adji Sarr jël histoire am Sénégal bi téye ko mu taxaw day ñëwaat ci li ma leen wax sànq amul ku waxul ci dossier Adji Sarr fu ngeen mënti dugg dans la société sénégalaise cet ba cet amul ku waxul ci dossier Adji Sarr su ma ne demal dossier Adji Sarr laa koy wooye parce que ba mu tàmbalee février 2021 ba tey ba février 2025 bii ñu jëm on ne parle que de Adji Sarr c'est une jeune fille qui a bouleversé, qui a mis en relief toute une histoire, des centaines et des centaines d'années d'histoire en fait, qui a mis en péril un patrimoine, un héritage, qui a fait remettre en question ay réalité sociologique yoo xamante ni mosuñu xalaat ne dina yëngu en fait. gars yi fi ñu jóge ak fi ñu daanu dafa garaaw les gens nous doivent la vérité suñu maam yi ils nous doivent la vérité parce que c'est pas ce Sénégal là qu'on nous a enseigné en fait. mënuñu nekk ci dëkk ñuy ndamoo jigéenu ndeer Adji Sarr ñëw def li mu def Gabriel Kane wàccee ca France ñëw téye réew mi non mais c'est pas possible c'est pas possible c'est pas le pays de Yacine Boubou d'Aline Sitoé Diatta li may wax nii c'est triste, c'est notre histoire en fait. Sénégal lañu juddoo ñu ñëpp nekk ay Sénégal en 2021 c'est une jeune fille bu tudd Adji Sarr moo ñëw nañu li ngeen seen histoire dara du ci dëgg li ngeen gëmu leen tous du ngeen dara seen kilifa yi ngeen gëm nii yi ngeen di def nii yëpp dara man maay ñëw teg ay fen Macky Sall ñëw woon ñu ne fii koo fi ne yax bu gudd yax bu rëy deret machin c'est des conneries en fait loolu lay dëgg c'est des conneries c'est des bêtises nii laa sant amul Joob Njaay Jéen ak Badjeeg Mende kee ci yam
aji ñëw duul ay duulam teg ne yéen ñëpp fen yaa ngi nii lii moo fi ne Macky Sall ne fen Adji Sarr nag moom moo fi nekk ku doon jaay nag kuy xawma lan ak ku doon jaay yax bu rëy di jaay deret bu foor di jaay tur bu rëy di jaay nii laa mel man maa nii ñii di jaay grand mbubu ñii jaay làmmiñ gu rëy situation bi nekk ne fi nii nag tege nag léegi ngeen ne kenn du xool kenn du jéemal lañ bët kenn du jàpp et vous pensez que nit ñi jàpp defuñ dara vous pensez que le jeune de l'APR il se dit pas mais Macky Sall qu'est-ce qu'il fait le jeune Joola il se dit pas que mais doomu séeréer nan la mën a ñëwee di accuser lii doomu Joola kon affaire u Aguel et Diamond yi ñuy jaay ne qu'est-ce que c'est en fait vous pensez que le jeune Mouride du xool le comportement de Sëñ Mountakha le jeune Tidiane di xool le comportement de Sëñ Babacar le jeune Niassène di xool le comportement du khalife général des Niassène khalife général des Nangam le jeune catholique il se dit pas mais nos prêtres là qu'est-ce qui se passe Donc Ismaïla Madior ce qu'il est en train de faire en fait il peut le faire c'est un politicien tous ces étudiants là qu'il a eu à enseigner ni fait qu'avec l'argent du contribuable il peut venir même étant ministre de la République toog di fen léegi ñëwaat ci kilifteef moom ñu ne ñu kii kilifa la waaw ñu ne ñu kii di fen kilifa la c'est-à-dire fen bi gars yi banaliser ko Macky Sall day toog di fen ñu ne ñu seen président bi mooy jàkkaarlu yoon toog te di fen quoi gars yi naan ko monsieur le président journaliste bi toog ak moom naan ko monsieur le président muy fen ma xam ne mi ngi fen Macky xam ne mi ngi fen journaliste xam ne mi ngi fen Canada xam ne Sénégalais yi ñëpp xam ne mi ngi fen mais day fen quand même mais day jàll parce que Sénégal la léegi day fen et puis quoi et puis lan quoi qu'est-ce que vous voulez ñu jàpp ne lu normal la après bu jógee ay nit ñëw toog ci télé yi ñu teg débat di waxtaan ci ay fenam on est dans un pays boo xam Maïmouna Ndour Faye di bàkkoo émission bu rëy journaliste bu rëy alors que ministre de la République peut aller à la TFM wax lii le lendemain mu dem à la Sen TV wax la ne le ministre bi chargé communication gouvernement bi waxal ko leneen mais non c'est normal voilà dëkk boo xam da nga fal ay nit ñu toog jàkkaarloog yow du Ousmane Sonko mooy wax de ñoom ñooy toog di fen jàkkaarlu yow gi di fen nga ne say doom kii mooy kilifa nga ne say taalibe kii mooy kilifa nga ne keneen kii mooy kilifa c'est-à-dire Antoine Diom day dugg biir Touba day dugg biir Mbàkke dóor ay doomu Mbàkke rey ay doomu Mbàkke dugg Tiwaawoon dóor ay doomu Mbàkke rey ay doomu Mbàkke dugg Popenguine rey dóor dugg Kaolack rey dóor le lendemain nga dajeeg moom ci kilifa yi ñu tatagal ko taaj ko ak kilifa bu muy mënti nekk dañuy dugg biir Ngor ñëpp xam ne li ñu fa nekkee du dëgg du yoon tooñ leen noot leen rey leen def leen lu ne dinañu organiser ba Amadou Ba dugg fa ne day jaale Sénégalais moo koy organiser te ñu koy organiser xam nga lan la day dellusiwaat ci kilifa yi ma leen wax
mooy yéen xale yi nangu leen fen yi nangu leen duul yi nangu leen manipulation yi muñ leen fii non mais être Sénégal ñun Sénégal être jeune non moom mooy li gën a métti tey jamono ji Sénégal parce que da ngay jàkkaarloog say kilifa ñu lay fen waaw nan la Ousmane Sonko baaxul Macky Sall moo baax Sénégal ngay toog kilifa diine ne la Ousmane Sonko baaxul Macky Sall moo baax te yow Ousmane Sonko won la ay preuve Macky won la ay preuve nga juge ba xam luy dëgg kilifa gi ñëw ne la Ousmane Sonko dama ne la baaxul Macky Sall moo baax société bi yow jeune bi dugal la ci benn atmosphère boo xam ci obligé de te plier sa xol bi di laaj mënoo ci dara neexul gaa yi neexul gaa yi nga nekk un Sénégalais di xool sa dëkk mais en fait c'est incroyable man fi may laaj ni tey ça c'est incroyable en fait c'est incroyable kenn mënu ko layal dara en fait dafa am des Sénégalais yoo xam c'est-à-dire un Cheikh Yérim mën na génn fenn lu tax Madiambal Diagne lan moo nekk ci gannaaw Madiambal Diagne après ñun ñu bëgg na nanguloo ñu que ne nangu leen que ne Macky Sall kilifa la nangu leen que ne Antoine Diom kilifa la nangu leen ne Ismaïla Madior Fall quel que soit ay fenam ay rambaajam nangu leen ne kilifa la mu leer la da yow motu ko ñu forcé la ko ne la danga koy nangu force